salam alaykum mbokk yi visite surprise tay maangi fi ci Thiaré Azur set si ben mbotayu fam buñu tuddé sop nabi tay nak ma ñew set si len ñuy def sen caisse tay buñu toj wa koku du sama yaay adjaratu ndey jaar maangi lay nuyu maangi lay sant bu baax sama dom yaangi tay ci visite surprise waaw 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 deug la mbotay ji mo tuddu sop nabi Thiaré Azur waaw tay fam yi di dajalo ni ñi def dañuy dajalo pour tax suñu caisse avec bi nga xamanteni ñu koy nante 55 mois tay ji lañuy tok diko tax ci carte de suñu borom kon damay and ak yow ñi yek mbotay gaay ci taw mbotay baangi ci kaw amna ñu ñew amna ñu ñewagul wa kay jël jël dañuy soga commencer 52 personnes lañu won ñu toj 5,799,000 ñu def suñu deuxième édition nek 72 personnes ñu toj 11,990,000 machallah yef yi di dox ba ñu nekk 117 femmes daaw ñu toj 18,000,000 ren nak machallah machallah est ce que duma ko denc ba ci kanam ma soog la koy wax non doo bàyyi ma denc ko ba ci kanam bàyyil ma def ko surprise ba ci kanam loolu day yomb toro bàyyi ba ci kanam rek ba ñëpp ñëw ma dóor la ko boo gisee ma bàyyi jàmm gën bokkoon naa fa natt du benn du ñaar sama xaalis day diig foofu ma bàyyi ko ne dootuma bokk fenn mu ñëw indi ma fii mu yóbbu ñu fële num tudd ginnaaw raay bi ñu bokk fa yàlla def loolu sottiwul ñu ne ko léegi yow comme que yow mën nga ñëw boot boot ñu ñu daal di defar suñu keesu bopp. Télécommune bi la ma bokk ci commune bi bokk si mairie bi kon nag boo ñëwee ci man ma nekk conseiller spécial du maire du ma waxtu du ma tudd monsieur le maire de la commune de Thiaré sur Mer. Le premier magistrat de la commune de Thiaré sur Mer muy maître El Mamadou Ndiaye sama doom di gërëm sama sœur sama xarit sama doomu ndey madame Yaye Bayam Diouf kooku moom aw ma fayam borom la 8 mars si man tey bu ma tëggee fii 8 mars rek grâce à moom boore maag partenaire ñu jox ma xaalis bu bëri boo xamee ne mënoon na ko wàññi tey def ci leneen mais dafa ñëw indi fii compte ba mu ma teg ko sama loxo sama deuxième édition boo xam ne maa ngi def 8 mars te c'est grâce à madame Yaye Bayam Diouf kon maa ngi koy gërëm bu baax moom tamit di ko sant du ma wax mukk ci télé commune Thiaré sur Mer tudduma ko si tudd naa ko si tudd. Seen émission visite surprise daal di lay dem ca Thiaré Azur daal di seeti soxna su jàmbaare ju ñuy wax Adjaratou Ndeye Diarra Diouf mbootaay bu am solo foofee ca Thiaré Azur waaye Adjaratou Ndeye Diarra bokk na ci soxna yi nga xam ne dañuy dox ci social en même temps mu nekk conseiller ci mairie municipale bu Thiaré sur Mer. Adjaratou Ndeye Diarra ginnaaw mbootaay gu am solo gi nga xam ne moom la àndal di liggéey foofee ca Thiaré Azur ñu amoon seenam natt natt boo xam ne natt bu wóor la ndax ñun ña dem seeti leen gis nañu fa njàmbaar ay jigéen yu takk seen digg taxaw pour liggéey ba daal di tuddee seen bopp ànd liggéey ànd jàppalante. Adjaratou Ndeye Diarra moo nekk invité visite surprise bu leen ko tardé ci Sénégal Jam TV. Sama famille yàlla may ma may ànd ak ñoom di ànd ak ñoom ba nga xamante ni lépp lu ñu bëgg suñu borom defal ñu ko ñuy toog ba kenn ku si nekk toog yor sa téléphone naan maa ngi fii nañu jox ko kañ la conteneur yi di ñëw loolu la ñuy ñaan yàlla te loolu lañ ciy séntu aussi ci barke Seydina. Tey seen bis bii dafay bis bu am solo suñuy bis en tant que jigéen ndax ñu ànd ànd naaw le nekk benn nekk suñu ay dërëm suñu ay ñaar dërëm ba tey kees gi jeex ñu war koo toj. Ngeen invité autorité dëkk bi muy maître El Mamadou Ndiaye maire de la commune de Thiaré sur Mer am empêchement mu yebal son cabinet su ma waxee son cabinet su ma waxee le chef de cabinet mi ngi toog son chargé de la communication mi ngi toog loolu doyoon na sëkk pour que maire bi di fi ñëw ndax man xaw naa min Thiaré Azur tuuti am nañu ma ci mën a seede jigéen def ay activité maire bi ñëw mbaa mu yebal ay ndaw ah loolu lu rare la fi. soxna suy toog mi Adja Diarra Diouf Ndeye Diarra ah man de xam naa ci moom ay jikko yu nga xamante ni mën a tax mën ko tagg ndax nit bu dalee nekkati jigéen bëgg ñi mu àndal am ay nawleem respecté ay nawleem damay ànd ak moom barke dem boo njaay secours tabaski moom ak sama doomu ndey elles ont fait deux jours pleine ca mairie ba je parle sous le contrôle du chef de cabinet et de Badiane le chargé de la communication fala ñuy ne suba ak ngoon fanaan seen poche timbre seen poche papier seen poche téléphone au nit ñi indi sa dossier ma defal ak
ñun no lañu doy nit doyu ñu kilifa dara pour sey ba kenn gënuñu mais ku sonal askan bi ñun dañuy and ak mom jappal ko fa nga jëm té buma gisé ngeen andé ndey jaar ngeen jappalé ko man gëm na ni ciaré azur mu ngeen amat lu upp ay fukki ndey jaar ndax seen liggéey ci gan seen mérite.